lo botala nga lunta ngol pe konto mche sane yo ki katele nyanta atake la domonde paske ya amina te jeju ne pala aussi voilà donc sane le nyanta katake la molie a fanan tentu ka jay musol nga mara ku kilal nyan tolo na tele dia monte siala tele musol lo na balo moi je suis avec les femmes. C'est vrai, hein? Il a fouillé même là le département. C'est le maire des femmes, j'accepte son temps. Beaucoup balboulou, Makono. Vous sortez le top beaucoup là, de conduire Makono. Et puis, il y a un peu de fou là, les drones. Quand tu as coulé quand, comme on les connaît, il y a une décision de vie à la tête de qui l'a dit. Mais vous n'avez pas de fou. Vous sortez. O musol nga manda komase sayene sanji kile ne tabida tambulu sanji nani ku kile laftali yolo musol lo tela hajo ti nani manda ko atene la alba o kalmutalale inshallah donc yamo kana sia parce que sobe koulale madame le maire je vous rends le micro merci beaucoup à la barka sam ka katati la na presence ko fiola nga ralbe ya lonne afanan kapira na ta min sate to muso yalla nyon kanne parce que ate ya fan dali di molale niya kili suta tiri abe wilna be moldo ba mu keta madam quality parbintu manga assalamu alaikum musol ngal konton ngal jay musol be mun monsieur le maire et préfet maintenant je crois que je parle bien le, la langue malien parce que j'ai appris ici et j'espère que comme cette journée est dédiée aux femmes je vais un peu parler avec elles dans leur langue oui bi mun musol lu ngoleti bi ni ngo won del l'état mo donc té mo bi jé mu yalla ne ko molbe musol nda be doko okela bere iko mu musol doko anim bulo yalo mus jama ka wafiro ke maseto dol ko wafiro ke bare be lo suwo kama de bare ika porta ablo le ta yelo wafir fengo wafi o wafir fengo ika muta porta ablo ya wafi o wafir fengo akata de fa ka bonin dunia kono ola ka mo lo tere sai musol bi yo nikin nale wono ni alla na alla na falon alla wonde wala tan musay bi temo temo ni sanji temo wolo mundi musole informatico nigi e dogo ke ani le portable kana ke dan dula damma mo la ko wala ko madame le maire ya ko nyami ko soobe ko la ngamiran tete tete jam fala baake ma dan na jam ne ko lundo nga konto ngal ni ndam so le maire la commune pro Madame François de Maire, comme ça, et Monsieur Bati aussi. François de Maire, Monsieur Sant. Yen digen ni fi nek yepp di nek ci sa tour ak ci sa sante ma ngi lay nuyu len gëreum ci do sumu won jox loxo ku ci nek ci yen dina ko def di wax ni metti bi ma am pour téw fi and ak les autorités de la commune ci bes bi nga xamé ni mo symboliser manam nekki nu jigen ci kaw suuf ndax nu ko symboliser moy aduna bi yepp bisu tay lañu jattalel jigen waye waye so ñu koy waxé nekkul benn bes rek lañu tax mo la jigen ñi mom at mi yepp tay dafa don rek symbole waye digeen moy aduna digeen moy dundu digeen moy lepp kon bes bu nek muy autorité administrative muy autorité municipale li ñuy dox suba ngor moy digeen yi sen condition sen nekkin gëna améliorer té lolu ci fi ñu nek ni ci Casamance la mëna lay waxé ni fi dañ ko wara gëna top
ndax dañ ni ci société sénégalaise digeen bu nekké ci jamm famille bi nekk ci jamm digeen bu nekké ci jamm askan bi nekk ci jamm ko ñu luñu mëna def pour digeen ñi am condition yu baax ci jappalé ci seen liggéey ñu mëna am condition yu baax ci maternité yi mëna faju normalement mëna topato seen njabot mëna am kom lolu soko defé dina famille bi ci bopam mo ci gis ñari ndax comme nimo ko waxé jigen moy ngor yaakar na lolu état du sénégal mu ngi ci nek mu ngi suba ak ngol mo wax mari bësu tay bi dafa symbolique rek mais bës yépp lañ wara sarral ñi ren nak jël tam ba nga xamé ni Cheikh Sané moko wara présenter grand ko introduire ñuy wax ni xalala yu bess yi nan lañuy def ba mu mëna impacter nekkinu jigé positivement ma am ñuy fexé ba xalala yu bess yi fu na wax na wax dëgg ñu manam technologie bess moy portable ak ordinateur ak internet ak yépp ak lu ci nekk yépp ni ñi def ba mu amal njariñ jigéen ñi ci seen nekkin bës bu nekk lool rek waxtaan la xëy na dañ koy waxtaane ni rek mais ngeen ku ci nekk ci yeen su àggee këram war na ko war a ci xalaat ndax ñu bari ci yeen ñi utiliser portable bu ñu defandikoo portable amul leen njariñ ñoo xamtee dëgg rek bës bu nekk jigéen ñi ngi sëgg seen portable waaye ñu ci ëpp c'est un théâtre la ci nekké ak TikTok xawma ak leneen xaw mu tuddu yeen yi yeen réseaux sociaux WhatsApp ñom Instagram Snap waaw neena Snap am na yooyu divertissement rek ci ëpp loolu nekké waaye nag waruñu xalaat ci seen biir kuréel yi ngeen xalaat nan ngeen def ba portable boobu ak connexion boobu ngeen di am ñu dépense seen xaalis bés bu ne ndax ko amul connexion dina la ba mu fekkee yorul xaalis dina poñee dë dëkkëram mu jox ko connexion mais connexion boobu lu ñu def ba mu amal njëriñ jigéen ki nekk ci tool bi di bay sax connexion bi mën na ko amal njëriñ ndax léegi téléphone am na ay application dañu mën a tax yow nga xam tey climat bi nan lay mel nga xam ndax tey bu dee nawet ndax tey dina taw wala du taw météo lu mu wax bu fekkee da nga am looy jaay di mën a la may permettre nga xam li ngay jaay ñaata lay jar Gourob ñaata lay jar Kotiguesson ñaata lay jar Dakar ñaata lay jar Tamba loolu yëpp nga ko xam wala ni donc am na njariñ waaye jaay loolu nag dañu bëgg mu profiter di jigéen bu ma dugg ci teem bi monsieur Sané dina ñëw dina ko présenter su may terminer mooy rôle bi jigéen war a jouer ci société bu loolu wees xam ngeen ni Sénégal yàlla mu ñuy dimbali ndax jàmm gi nga xame ni ñu ngi koy wax di ko dox ba ba tey yàlla mu ñuy dimbali ba jàmm gi bés bu ne ñu ngi koy gën a dëgëral waaye jàmm gi dafa am lu koy bëgg a yàq lu koy bëgg a yàq mooy ñi nga xame ni dañuy nekk di wote fitna bés bu ne lu koy bëgg a yàq mooy grève yu bari ci école yi di koy bëgg a yàq ku nekk si ñun war na ci taxaw li loolu du fi amee te ñu war a gën a taxaw nag mooy jigéen ñi war may profiter ci seen assemblée bi di leen lancer un appel pour ngeen jàppale monsieur le maire jàppale autorité administrative bi jàppale gouvernement bi ci ñu fexe ba jàmm ji ñu xeex ba kenn du ñu ko yàqal te mu ngi commencé ci biir kër yi ndax sa xale yi nga xamee ñoom ñooy génn di manifester wala xale yi nga xamee ne ñooy grève ci école yi ci kër yi lañ jóge jigéen ñi ñooy seen yaay ñooy seen mag donc ñu leen di ñaan ngeen wax ak xale yi toppatoo xale yi ba xale yi kenn leen dugal ci luy yee fitna donc loolu affaire loolu ma leen di laas mais xam naa ne daa ngeen jus jàppale ndax ma ngi commencé ci biir kër yi comme ñu ko wax donc foofu laa yam di leen sant di leen gërëm di leen féliciter ndax liggéeykat boo nee ñëpp ñooy liggéeykat fii ci région de Sédhiou dañ ñaan la jigéen ñooy liggéey
lool nek réputation bo ngeen am da dañ leen ci gëna encourage di leen wax ni en tout cas lepp lu ñu mën jappalé dañ leen ko jappalé ci liggéey bu bok ndax goor ñi tamit mëna yéwu tuti fekk leen ci liggéey loolu mom mën nañ ko wax nekku la dem ci ay fleur mais constat la bo xamé ni moy réalité bi donc loolu lañuy wax leen sante def gëreum di ñaan yalla fi tayu waté deew mo nek yokuté ci ku nek ci ñun te kenn bañ ko mat jëre ngeen ngeen ñi mi ngi wañ ci les innovations technologiques pour l'égalité des sexes manam ka féré ke ñi mul yaalon ko wolom technologie ko tolti yé karal di musol la ani sungutol la suko défé i bésa kalam tanu i ni téwul yé ke kilinti parce que qu'est-ce qui sera mon keta dunya bé ko no yé for siro kele ko jama jama kéwol wolé avansol soto ko musol di say nak asitalé pour musol fana yé bulo dundi wakono katum comme préfet a foñami muso ama bulo dundi damin dron amuka sodia mais aya bulo dundi dawoda dron aka sodia la alors wo nak mba résumer lalé parce que wato tété talé té souku talé mba résumer la dami wolo munti bi ni afo innovation technologique añanta impacto mu soto la wolo nginti muso ñanta tarala la tulato ay ala do ko ke ani ay bouger la corda ko no mais ay mun do ko ay a valoriser ay valeureux soto wala nan kalé ko groupement ol be kérine al bébé transformation la dol be transformation fruits et légumes dol be transformation produits alimentaires dol be transformation de savon et autres mais jama jama al ka do ko le foko bang al muka soto al ba wa fi la dami to ñalam foto ñante walati nan iko mansakunda anin dunya mansakunda be den tay ko sa il faudrait que musol yela wa firnya changer il va changer la nyaade a partir des nouvelles technologies ka tum bi moka wa firo kala moka funta la corda kono alka mo jele boutique o babulu mais mo ne ma nyaala wu boutique o kan parce que boutique abe mun tole abe internet o le kono ay fem fem soto aka bondile aya itandi dunia be bajela o même moment ya lonko kari produit kari ni produit kari le babulu ala numéro téléphone ba mentionnal ce que defé momo solata drom e ka cliko le kedrom amari baluna le ko mo kari solata ni produit kari e ka ki ala les ani abe takar ani abe fotu babudu e be produit ki la foje ite si la soko no yela ko do encaisse muna wodi atale wala mandia e la talon nak musol nak ye bulo dundi wo kono pour que jani wati danta muso musu ni be dawda ni telefono be bulu akana ke tulu rawti comme préfet ya fo nyami ka dun tiktok kono ni wor mais ay ke du courant di mo yalon ko le be mako ila ye avancer
katung sain karong ka kele fawu alin ikam mo jere sa soto lale nalta ta kamil tero bala ibeni universite mun lo la universite lo mu yalon ko dindi won ititala je danaka ika siso le ko ne ordinateur di le lay para wolon e learning won donc anafa wartale e commerce nga wolé financain donc a kool siatalé mu yalon ko mosa nafa soto no internet oto mais wo fanan na bota woto ilaftale wo internet o ñin nouvelle technologie alia utiliser fanan pour que man dooro kele ika mul laal kan parce que mol be ba cedi ala le ko dunia ko no ika man dooro mul la musul kan ka wara ba kele c'est vrai wu toñante to yaalo wala toñante ika man dooro mul la sunguto ningu ka wa ka pour wara le ka siale donc il a fallé say na dum periodo to mu yaalon ko wo technologie koutol abe mol mako elale ngani mantorol kele ninta ta ndaddo ko rawol to plateforme bi jele mo yalon ko ni mantoro be ya la dindum kan wala muso kan ni dunta plateforme to asotale ba wala damindron au même moment senegal be balonale ko dula kari mo bije mo yalon ka be mantoro ko no wala batinaay ye wili rapidement yenana ya mako abe ay bo mantoro ko wala na iko asita le sain musol momoy be dawoda fereke ye londo ñining ñing internet wala fanato manam ñing technologie ko la fanato wodum wo londo be ñinina ñadile il faudrait que autoritaire be dawoda alie plaidoyer ke namira ñi mum be ko ma maison de la femme lo ya réserver musol le il est temps pour que monsieur le maire Félix Siri lumina ibe wo maison di la musulma musulien lo ya fo man sakunda en laftale ni maison fen feñanta tarla je munta ta technologie kuto la poto alia kije alia mol ma ko intol mum musul ti nga karanga loika utiliser ñabim pour que sama ay mol ma be na naproduo lo afi ngandi mañol kulu lafta fo fannan sa sotono na bota woto il faudrait que fanan atol musul albe dawota alwo plaidoyer ci ka pour que désormais ani classe ol kono école olto ñi école ndimul to ye féré ke ñin technologie koutol ya 40 di ñewul surtout su ngutul ndimul parce que ni a commencé école auto janni ibe futal lycée to wakar la yeku jamalu akono mais wo be il faudrait que ayke engagement mu yalon ko musul ba kalale ye dengala pare école ko fana wo technologie ol ah c'est vrai de ya yelele pour que momo ye hakilo tuje momo e fere ke pour ye ko sotaje pare nak a jartale ngandiwul fanan surveiller ngandiwul fanan contrôler katum portable to nyalo ak do ko rawlon de mais ak tiñaro mum ta siata baake wodum kuluro lon wo kuluro wole batinam atol musol al fere ke alal dimal ye kacha alnal di mal kat composé alnal di mal ye teria surtout di musol wala batina la sama jannabe taala kata e karfa do e ka kaw ka faw karfa do ma abina la faw karfa ba ma technologie ye problème wol mul nati sa yi siata baake surtout dol mul yalon ko ba do ko ko noti ci le ning soutanin tili wato wat ka problème si fa tarajel kuma dol bi je faw momu ka fo barance exemple dindi la la mul yalon ko atambi tawo technologie ko to le fo ti nyaaro nyanta kala je dindi wo mu yalon ko ta fo la sate juma bare ka to niya fo peut-être dol balo na le dindin kari lo dindi wa tata num vacances o la dula do to atata vacances o la dami en dindo bi ya kana korda ko no salam aleikum wi kanyon kontong ay su kono ko lon ne lum kini ga kay ko laftale na non su ko ne nan jube di ndew d'accord ta ta jenna bi ta la waya tra ate camera installé ala bu ngono di ndew futa ta nan aya nene yonne ne je fo ay fere ke fay di ndew wuran ako di ndew man tra fenke dank ye wuran dro alors que ate ay objectif o le soto bi re ay di ndew wuran waya tra aba filmer la ye bandi di ndew seta man fenka ye ici ta til dan tan dron ay di ndew kili akay koy tinal di ndew kay ko hanen tinal wala ay video ki ay akay ko ni man na ba publier la internet o sa ay wodi ndew abitala le fati tal abitala le donc di ndew la banta kata finalement ay ba munna anata wole ke en ndew ka no maka batandi fo
vacances banta di ndiw seyta a seyta dami aka no madron ka video ki ka menacer finalement ala nata ka natan tole feje bira natam feje natata gendarmerie comme nga doko ke ñonka nata stratégie le la fo nga wodi ndiw sauver mais na ni kon wonde erreur o bekela de na bota woto exemple sia ta de mulialon ko tiñaro mun ka te a partir de internet wala nan ko toñalo iko mol na fere ki nga internet o karang na dunia bundal yele mais fanang nimba ke lan salon ko massi bo se sotono le il faudrait que nga lom ba gérer le ñaar wala nan iko en ce moment il faut alial di mal katchandi idima be soko no wato wata nin telephone o be ñon na alon ko avec alabante yalla wo telephone asa tano le karang dol bije wulal ka telephone dira le pour mon pour y recherche sol ke pour y karang mais iko kire le taray fanu ye konoto ka tara ku nin fula wodu ni man katay di mama italon nola janni balu na wo yatar se trota donc amunta ko lafta ko wole bambandi wo ko teto say ma laban na nami babu la dami wolo nyindi kurol bi jele mul yalon ko ibi janne pour ka mu solle makoy kurol bi janne mul yalon ko ibi jang pour ka sungutol le makoy anin kamba de lindimul man torol be mul kalay kan kurol bi jele wo kuro ka commencer par ika mu fo CDPE comité départemental protection des enfants donc mu mo la présenter wolé be sirinté préfète donc na botaje mu ya no man telo wolat nak mo jama yallon saté ko no ñing pool ka to poto donc mo mo be wo situation ko no féré ke futana ma ni futana molma mba djubé la mba kala ñami nga to poto té diamu té soto la djé nga wodi ndum sauvé mais mu yemol batandi be ñin tambo mu ko no wolo munti masla masla siata baké ko ka kele cordal ko no tiñaro ka kiyé o lié nga funtandi nga fumbe masla le kala alors ko wo masla be mun kala waato ko no dindi mo yalon ko ya telema wo be man toro ko no donc amun tako ñing katcha nga wolé natinal ye pour ka kumo kadde jang ka folé ko ala kata possibilité bi jélé al se cool bele ken wolé ani ñing mu yalon ko wolong ñin nouvelle technologie wolti paré fanang asé ke ñaawña il faudrait que fanam momo ay barrière o lon lidié barrière o mu yalon ko le batena la sama tiñaro tinaté la parce que ni barrière o mantra jé tron tiñaro be kala dé voilà donc c'était ce que j'ai